بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci tambali sunu kàddu mënuñoo répété li Serigne Maodo wax ci diggante jaal dokk li ci bàyyikoo ak ñaanal ñu yàlla boole woon ci ànd bi sañu jiitu ñu jéggulu kilifa yi nga xam ni ñu ngi fi di suñuy kilifa toogaay bu xaw ba yàgg jéggulu leen itam rëcc-rëcc yi nga xam ne xañ na mën naa am ci suñu kàddu nan ñu ko daal sant mbokk yëpp ñaan yàlla tam subhanahu wa taala lii ñuy def mu yàlla kese seytaane bañ ci am loxo bañ ci am tànk lenn lu safaanoo mbirum yàlla bañ ci dugg ndax itam suñu ndam ci liggéey bii mooy mu mbiru borom dañoo wax ni dañuy ziyaara Serigne Pir Fadé Omar Fall dekkal daaraam ja waxtaanewaat mbiram fàttaliwaat aw dundinam kon kookee na mu mel de mënuñu koo mel fa mu tegan tànkam day suñu maqaama àggul ñu mën faa teg suñu tànk waaye nag mën nañoo jéem a taasu ci barkeen di góorgóorlu ca na mu nekkee woon ak la mu fonkoon ñu koy jéem a fonk moo waral pirmi kon gannaaw kàddu yooyu comme waxtu bi lu ci bàyyi dafee dem te li ñu ma waxoon ni ci laay waxtaane wàññi ko na ba xaaj kon du ñu mën a def lu dul sadaxlu ci waxtaan yu ngir mën a indi lu ëpp ci li nga xam ni jàppoon nañ ni war nañ ko waxtaan ak bopp yi waxtaan yi li ko waral d' abord mooy bi ñuy tuddee contexte général maanaam kuy wax ku ne war ngaa jàng ki ngay waxal fi mu toll ci jamono da ngay waxee mooy ndax loolu mooy àll di defar di waajal tool bi nga xam ni gàncax da nga ko war a da nga ko war a ji boo ko fa jiwee mu sax ndax tolluwaayu tool bi mën naa tax gàncax gi du defaru mën naa tax gàncax gi du am njëriñ xool ko ci ab sën buy jëlëb jëlëb bi boo jëlee sa kemb sàtti ko sotti ko ci noo looy am soo gaawut loolu ndax nga mën a am gerte caaf soo gaawut loolu doo am dara waaye bu sën bi tàkkee ba fay bëri gël soo ko defee sa komb kemb looy am ak tos la lu tax mu di tos te lenn li rek la dangaa sëdd jamono di nga ci war a def gerte gi xaar ko ba jamono di nga ko ci war a def nga def ko ci boo ko ci defoon jamono ju jiitu da nga ko ci war a def la nga yor dina yàqu te la ngay wut doo ko am loolu mooy contexte réew mi dafa am fu mu toll suñu mbokk yi dinañ sax tàmbali na ku junj ko moo di dafa am ñu dekki ñu bari ci suma yaboon yi ak nii ñu génn ndax juin la woon ba juin ñi dekki yu bari mooy yëg-yëg bu bees maanaam am na ci ñu mu nekkoon mais feddliku bu mu feddliku ci ay nit ak yaatu bu mu yaatu ba laal ñoo xam ne amuñu woon yëg-yëg bi ak yëg-yëg bi nuñ ko traduire def ko mu nekk ay jëf ba mu mën a def moom yëg-yëg di mën a dindi mën a xuppatal mën a bégal moom yëg-yëg boobu loolu mooy xew-xew bi am ci Sénégal mooy éveil ak yeew bu am ci wàllu citoyenneté. Beneen bi ci wàllu contexte boobu ñu jàpp ni buur jëmandoo fenn amandoo benn xalaat dëgg noo mbir baax na de
saa su ne day am waaye saa yu amee ci mbir borom xam-xam yi war nañoo yëg seen responsabilité pour orienté loolu jóg muy mouvement wala dynamique. Ñu baal na yenn baati tubaab yi yéen ñu waxtaan loolu moo xaw a takk tubaab léeg-léeg ñu tudd yenn baati tubaab yi waaye yàlla xam na ni sëñ loolu lépp la wax rek suñuy dégg tubaab moom des na loolu déggnu tubaab waaye ñu bëgg mu leer léeg-léeg ñu jëfandikoo yenn baat li ñuy wax dynamique maanaam ak buur ci wala jógandoo jëm ci mbir su amee te borom xam-xam ñi taxawu ñu wax mbir mi orienté ko ni nii la war a demee fii la war a jëm mu dem ko ay principe jaarale ko ci ay jaaruwaay ba mu meññ la mu war a meññ su loolu amul lay am mooy jug googu mën naa jug nekk jug ba noppi indi ay jafe-jafe. Am na ci printemps arab boo demee ci dëkku arab yi di nga gis ku xolli nit ba pare déggoo ko lu dalee la ko newal di nga gis ku jóg def jóg ci rëy waaye jëpp ci rëy ñooñu nga géré ko ba mu jur maanaam taxawu ko ba mu jur la nga bëggoon léeg-léeg tam day ñàkk. La ko waral nag mooy ñàkk a waxtaane yëg-yëg ba ñu amoon teg ko ci yoon ba nga xam ne la ñuy folleeg la ñuy farag la ñuy defat ak nañ koy defale nañ koy defee dafay tege ci aw yoon def des bi foofu lay faral di nekk. Ñaar yëpp yooyu affaire bi am contexte bi am te mbir bu xewee boo ca waxul xam nga noo mela benn waaye bu fekk benn waaye bu amul taab taab ga di metti lool mu sonal ko lool nga ñëw indil ko garabu sibbur naan ko garab gii daal ni mu baaxee boo ko naanee dootoo sibbur te moom taab gee ko sonal ban erreur nga def da nga waroon a jéem a lijjanti ci birum taab gi ba noppi su demee ba taab gi wér rek nga mën a wax ak moom ci laleen mu déglu la mais fii ak lijjanti loo ko luy seetal taabal gi waxoo doo ko mën a wax lu mu dégg doo ko waxee lu mu rafet rafet laaye lu mu jekki-jekki du la dégg parce que fa mu toll moo tax am réew nag bu fekkee ndaw ñi dafa am fu ñu toll da ngay wax ak ñoom te fa ñu toll ak fa ñu jëm ak nañuy def tool moo waral tànnatam bi mu am ñetteelu wos ci tànn gi maa ngi ci contexte général ba tey mu am ñetteelu wos wos nag yooyee ni xam nañ ko ñetti tànk ciin benn tànk ba moom la ñuy tudde wos ci tubaab mooy foyer de fédéral wos nag ñetteelu wosu waxtaan yi mooy dañu nekk ci keppaaru sëriñ kër Khady Omar Fall ñu def attention bu baax moom modèle citoyen tam te jafe na ci àddina nga jàngal nit mbir ci théorie te wanoo ko modèle mu gën a dégg jàngalekat yi ñu defoon formation pédagogique dañu ni bu ñu résumé njàngale buñ ko tënkee mooy jël lu absolu dëkk koo xam ne mënee sutee teg baaraam fexe ba mu nekk jëmm ju ni fi léng doo xam ne kenn mënu koo réeri loolu mooy jàngale li muy yaam-yaat loolu mooy pédagogie. Su fekkee ne dañuy wax citoyen bi ci Sénégal wax l'islam ñu ne waaw sëriñ yi Sénégal yi dañ ci am koo xam ni ñëpp la bokkal comme ni ko sëriñ ñi ma jiita waxe ñëpp la bokkal fépp la bokk ñëpp lay seen maam ñëpp lay seen sëriñ ñëppit la jàngal amul benn askan ci Sénégal bu mag boo xam ni ka samp askanoo wala koo gee nga ca topp ñëwal fi jàng ñu ni kooku dañ koo bëgg a jël modèle ndax benn soo ko tuddee tudd nga ñëpp ñaar ñaareel bi moom ci boppam moom ci boppam dafa amoon benn particularité maanaam ak jagee waxtaan yi du xam le sëriñ bi def nañ ko ci rajo yu bëri ci démb waaye traité tam bi waaye dañuy junj rek la waral ñu tànn fii ku ko def particularité sëriñ bi bokk na ci attachement bi mu amoon li ñu tuddee attachement à la patrie su trois bi jubul ngeen gàllante ma def am na fi ay trois bi jubee sax soo ma ay dem mu jubul nga gàllante ma def attachement à la patrie maanaam nit dara jàng am njëriñ am xam-xam am lu nekk waaye ñàkk bu mu ñàkk lëkkale ay yëg-yëgam ak moomee di ko wër
ak réew ma mu bokk ak xeet ba mu bokk ak dëkk ba mu bokk ñàkk bu mu ñàkk am yëg-yëg yu kawee ca loola dana tax njariñam loolee lii rëy rëy. danaa sabatlu foofu am na benn waaye bu ma ne nekk mën a sànni xeer sànni ma kenn xeer damay joxe misaal xeetu intellectuel yi am ci jamono ci ñaari côté yi ñi jàng français ak ñi jàng arab intellectuel boo xam ni réew ma mu dëkk sax mënta communiqué ak ñoom communication bu correct loolu intellectuel doomi warat nga wala doomi pël wala doomi joora wala doomi séeréer njàng ba nekk borom xam-xam bu mag a mag waaye mënoo dellu si ci réew sa réew wax ak ñoom ba ñu dégg la wala ñu wax nga dégg xam nga leen di jaar ba defar lépp boo soo wane lu la wute léegi waa réew ma soo waxee def ko boo jëfee jëf ko loolu lépp dama ko seetlu ci ñaari côté yëpp jàngkati tubaab bi gis nañ ci ñoo xam ni sàllaaw bu Montesquieu ñëwoon fii Sénégal dudd Samba du dund du ni mu gëm mu wutee ko ñuy dund benn la ñu ay Jean Jacques Rousseau yu dox ci biir Sénégal ak Montesquieu yu dox ci Sénégal sol nag ay dugg ay sabador di dox ci suñu biir. jàngkati arab yi tam gis nañ ci ñoom ay taawaaku say pour wax rek pour wax ñee ñee ñu tolloo ci wàllu arab. xaj na taawaaw sëñ bu bëri xam nañu ko mais sëñ Nooro xam na ko ak borom xam-xam yi may déglu. ak ñeneen ñoo xam ni ay arab lañ yoo xam ni l'arabité arabité mooy seen identité ñooñu ci ñaari côté yëpp Serigne Dir dafa nekk koo xam ni solution la ci ñaari njàmbat preuve bi jiitu ci li Serigne Dir nekkul woon kuy jàng ba nekk seen kalam jàng day dellu ci ay bokkam jàng leen kalam jàng mooy jóge gi mu nangoo jóge Kuuta dellu si Kajoor. te pourtant xamul woon Kajoor koo xam ni sa ñetteelu maam moo jóge woon Kajoor te ñeenteelu maam say wolof sax setul woon est ce que xam ngeen ni Serigne Dir ay wolofam setul woon say wolof sax setul woon mais gëm boo gëm ni dooy jàng ak booy wuti da nga koy def ngir dellu si ci sa xeet defal loolu attachement à la patrie bi ma waxoon léegi moo war a waral loolu su nekkoon tey di baal ma baati français yi damay jéem a leeral rek bu nekkoon tey sunu jamono jii ñu toll dañ koo bëgg a misaal mooy échec gi nga xam ni am na ci ñu njëkk jàng tubaab ci réew am ci ñu njëkk jàng arab ci réew njëkk génn dem ci pays arab échec gi am ci ñoom ba mënuñoo jaxasoog seen i bopp échec boobu bu ñu ñëwaatee histoire seen biir danañ gis ay solution pour dellu seen i bopp def naa ne kon bu ñu waxee choix seen biir pour waxtaane citoyenneté war nañ wax am lu ko waral. kon ñetti mbir yooyu ca lañu sukkandiku ni dañuy tànn waxtaan wi waxtaane ko kër ci keppaaru seen biir Fadio Morfan ndax moom modèle loolu la citoyenneté ak jëmm mu am la mag ñi dañ daan wax ni am na kenn ci seen biir yi dañuy bañ di tudd tey ci bu ñuy tudd biir tudd seen biir Fadio Morfan xam nañu li tax. am na kenn ci seen biir yi danaa ñor fitam fii gàccoo ko ñor kaalu fii gàccoo ko dem ci benn réunion bu mag ay sëriñ nekk sa sëriñ ya ragal ak a yokk ak a dem ak a dem mu ni leen yéen sëriñ yi kese ngeen toog ngeen fee. man nag sëriñ ëpp si laa sama fidèle ak yii sama kaamil ak yii bu ñuy jàng su ngeen ma woowee ma man leen fépp ci alquran waaye nag bu ñuy xeeb maa ngi jiite xanaa ni joxe sa bakkan sacrifié wu pour am réew defe naa ni exemple du ko gën a rëy ci li ñuy tuddee attachement à la patrie du ko gën a rëy surtout ca jamono jooja nga xam ni prétexte wala bu ma ko tuddee prétexte Ali Bi laa koy tudde wala Aspige wala comme li ko tuddee ci baati tubaab bi
bi ñu sukkandiko ba ne lakk nañu daara pir mooy dañoo jàpp ni pir dañoo participer ci bataille de dank jàpp ne seen i mbokk kajoo kajoo nag tubaab bi duma ko duma yu ko mësta duma ci histoire ñu ni waa pir dañ ca participer moo tax ñu ne kon nañu am nañu yoon bunt pour war a dem nag xibaar bu ñu taxawee foofu dañ ci yàgg te kon duñu traité tam bi te waxtu bi xat na waaye damay laaj te kon lan mooy citoyen bi soo ko joxee benn littéraire dafay nekk ci baat bi tardel la naan la cité la jóge boo demee ci arabe yi ñu naan la mooy mu waa pana ci watan la jóge watan nag te jammoo basar yi nangam nangam la fi makaani nangam istiqraar andi la détails yu bare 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 mais ñu leen intéressé ci waxtaan bi tey mooy tudd ko ba ñëpp yëg ni mooy nangam ji ñuy dund citoyenneté bu ñu dajalee définition xam leen borom xam-xam yi ci seen wuute ñu jël sociologue bi maa ngi wax nag sous contrôle de mon frère yor a sama kanga parce que loolu mooy njàngam mooy liggéeyam waaye dañ ñu wax bu ñu juumee bu ñu paree rek définition yi nga xam ni docteur yi paa teete ci wàllu yu wuute ñi sociologue nitu diine politologue journaliste nangam nangam yooyu ñëpp boo leen dajalee seen i définition ñoom ñëpp boo ko dajalee pour def benn synthèse jël benn définition boo xam ne day laal ñoom ñëpp seen préoccupation maanaam da lay day dajale lañu wax ñoom ñëpp définition boobu la ñu jéem a andi ngir bëgg a sàmm yaatuwaay li ñu bëgg a waxtaan ñoom dañuy wax ni citoyenneté comportement la buy balle ci benn yëg-yëg maanaam aw dundin la aw melokaan la aw defin la waaye defin woo xam ni la ko judd la ko jur mooy benn yëg-yëg yëg-yëg booba mi ngi tukkee ci bokk ñett ak yëg war a defal ñett bokk ak yëg war a defal bokk moom mooy bokk dara war a defar mooy sens de responsabilité lii bokk naa ci waaye dañ ma koo war a defar waruma cee def dara dama koo war a jëriñoo rek mais waruma cee def dara loolu du citoyen waaye bokk naa ci waaye bokk yëg naa ne si li ko war a defar laa bokk ñaar yooyu bu dajee di jikko di dem ba dominer comportement nit ki definam waxinam lépp su boobaa dañu naan kii de nii ñuy dundee dafa dëppoo ak les principes de la citoyenneté bu demee ba nekk comportement mais su nekkee discours rek ñu koy wax noonu du tudd citoyenneté su boobaa yooyu ñuy bokk nag dañu la koy laaj mooy yan ñoom ñëpp ñu dajee ci benn baat wuute ci ñaari baat benn baat bu ñu dajee mooy la terre mooy suuf bokk moomeel bokk suuf bokk milieu booy évolué bokk ngelaw li leen di upp bu dee di ay lëbu ñu bokk géej ga bu dee ay sàmm ñu bokk ka ñuy sàmme bu dee ay baykat ñu bokk la ñuy bay bu dee ab cité ñu bokk dëkk ba su dëkk ba yàqoo leen ñoom ñëpp bu jariñoo jariñ leen ñoom ñëpp yooyu suñ ko bokkee ñooñu borom xam-xam yi li ñuy wute dëppoo nañu ci baat boobu mooy al ard al ishtiraaku fi l ard bu ko defee suuf dafa làmboo lu bay dafa làmboo géej gi làmboo lépp làmboo environnement li ñu tuddee environnement bokk gi ñu bokk loolu dëppoo nañ ci ñu wuute ci ñaar bokk li ñuy tuddee système politique pourquoi li ñu tudd régime état wala nangam la leen làmboo ci wàllu politique di tëral seen i ak ak yàlla yenneel di leeral di définir seen identité seen bokk ci yooyam di leen atte bu ñu wuutee di leen jiite di wax ci seen tur di def ci seen tur di jël ci seen tur di joxe ci seen tur loola naa war a nekk benn làmboo leen mu ñaareelu takkum gi mooy ñu leen dajale ci wàllu organisation politique mën naa nekk nag noonu mën naa nekk nag état démocratique nangam nangam mais loolu ci mën a doon organisation politique suñ ko bokkee ñetteel ba ñu bokk histoire boobu lañ gën a weer
histoire boobu nag werante nañ ci mais am na solo ñu tudd ko. ndax dañu bokk histoire ci ñaari façon yi ñu tuddee histoire. bokk démb comme nun waa Kadior ni ñu bokkee démb suñu maam daan ànd kii daan féete fii kii di féete fii ñuy def lii ñu def loolu ci biir Kadior mën nga fa tëral lu ñuy tuddee citoyen bi mais bi nga demee ba tabax li ñuy tuddee Sénégal ruquruqaan yooyu dañoo mujj nekk ab dëkk ab histoire bu bees commencé na ànd bu bees commencé na jaxasoo bu bees commencé na loolu mooy histoire moderne bi nga xam ne bi Sénégal dee Sénégal ba tey ñu ànd ci loolu loolu dañoo bokk histoire loolu nga xam ne indépendance bi xeex yee ta am ba muy am lu mu demee yëpp indépendance bi ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp du indépendance bi ñii ñooy jëm ci kon loolu bokk histoire la ñett yëpp yooyu maa ngi ci définition parce que mbir bala nga kaa jàngale l'islam wax da ngay njëkk a wax li ci ñëpp wax lii ñëpp wax borom xam-xam yi ka jàng l'islam ak ka jàng laneen ak laneen ak laneen ak branche bi ñuy wute wute d' accord nañu ci ni ak bokk benn yëpp mi yaa bokk yaa kii yéen a bokk waaye gannaaw yëg-yëgu bokk bi nga am yëg-yëgu war a taxaw ñaari yëg-yëg yooyu soo ko defee ci ñett yi ñu ñu la wax dañu wax ni loolu la ñu tuddee la situation. na nekk nag ci benn village wala mu nekk ci benn ville civilisation tel wala tel wala tel wala tel bu mu ci war a doon war a maase ñett yi da ngay wax ni fa la citoyenneté di ballee. léegi nag ñett yi maa ngi ci définition bi ba tey suñ ci bokkee dafay am loo xam ni moom mooy tindeel bokk bi amit loo xam ni moom mooy tëram anamu bokkin wi nan la ñuy jëfandikoo loolu ñu bokk kenn ku nekk fan ngay yam ci li nga moom ci biir li ñu bokk kenn ku nekk fan nga sënta ajbi ci li ñu li nga moom ci biir li ñu bokk loolu buñ ko xasee tëral day am engagement buy juddoo ca loolu ni lii de sama engagement la nangu naa ni tukkuloor bi ak séeréer bi seen wutee xeet teewul ñu bokk di Sénégal tukkuloor bi gën bu mu gën séeréer bi tam lu tax tukkuloor bi ëpp le séeréer bi ci Sénégal jullit bi ak catholique bi seen wuutey diine teewul ñu bokk di Sénégal murit bi ak tidiane bi parce que Sénégal noonu la ñuy waxee seen wuutey tarixa teewul ñu bokk Sénégal du wuutale seeni sañ-sañ du ëppale seeni sañ-sañ que sant nu la neex dëkk fu la neex ak yow li nga jàpp ni yaa autochtone maanaam yaa cosaanu ci dëkk bi lim sa nangami maam moom cosaan li nga fi am la fi am ndax da ko am ci gox mu am ko ci gox sañ-sañ bi nga fi am moom la fi am bu ñu tëralee yooyu ba définir ko nag nit ki adhéré ci ni lii nangu naa ko gëm naa ko danaa ko défend ba ci sama tolluwaayu responsabilité parce que responsabilité itam bokkul bu dee chef de l'état ni mu war a moytoo di xajjale xeet bi man su ma neexoon ma koon mbaxana mu ma neex mbubb mu ma neex doxe mu ma neex waxe mu ma neex parce que sama wàllu la may dox ak ñamu ko séttalu waaye bu ma yoroon yenn responsabilité yi sañumaa taxawe benn taxawaay bi ndax ñi ma jabooti ñëpp dañoo wuute ci biir loolu kon kenn ku nekk kawee sa responsabilité noonu la ni nga war a teeñale ak équilibre ak parloo ak ñàkk a farfarloo ci sa wax ci sa jëf ci sa def loolu sunu ko jàngee ci